lu ñuy wooye organisation des Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 ay fan ci ginnaaw dama organiser woon benn séminaire lu ñuy wooye retraite municipale fële ci Saly ñu am ay nit yu ñu fa daal di invité man maa leen invité parce que man maa organisé séminaire bi man maay maire de Dakar ba tey heure mu wax ak yéen nii xanaa ma juum wante dégguma ku ma fi remplacé ci mairie de Dakar ñooñu nag ñëw foofu nga doon exposé conseil municipal u Dakar fu ñu toll ci organisation aux Jeux olympiques de la jeunesse ñoom lu ñu ñëw toppatoo seen présentation ñooñu nekk foofu di dugg ci ay waxu politique ak di bëgg tamit dugg ci lu ngeen xam ne ni seen yoon newu ci moo tax ma yëkkati foon ay kàddu ñaawlu seen taxawaay bu ci des nag ñëpp dégg nañ leen ñoom daal di génn yëkkati ay baat di ko jëmale ci man lépp lu ñu wax dëppawul ak dëgg du ñu ay waxkatu dëgg te ñu ngi may dégg lu ma wax ma koy bégalaat fii dama ne lu ñuy wooyee contrat d'hôte mooy ci gàttal ñu signé pour mën a organiser Jeux olympiques de la jeunesse yi ci contrat d'hôte boobu ñoom waa comité national olympique sportif sénégalais ñoom bokkuñu si te ñu ngi may dégg mairie de Dakar moo signé état du Sénégal moo signé ak comité international olympique ñoom ñoo signé ñoom ñett ñoo signé donc ñu fi nekk tey di wax ma bëggoon leen ko xamal ñoom signé wuñu ba di bëgg a toog tey suñu place di ñu wax ñun lan nañu am sañ-sañu wax ak lan nañu amul sañ-sañu wax dama ne lu ma wax lu deñ dama ne ville mooy candidaté moo tax ngeen di dégg ay Paris 2024 ay Dakar 2026 musu leen dégg France 2024 wala Sénégal 2026 lenn rek laa wax dama ne dama bëgg a xam lan mooy doon héritage u Dakar 2026 te ñu bàyyi di nekk fii ñu leen di wax ay waxu héritage ñu ñuy wooye ci ay taf yëngal nga jël piscine olympique nga defaraat ko du héritage piscine olympique balaa ngeen di ko tëj da doon fonctionner ngeen jël stade Iba Mar Diop tëj ko ne da ngeen di ko defaraat du héritage balaa ngeen di ko tëj stade Iba Mar da doon fonctionner mënuñu nangu ngeen am 80 milliards mooy 112 millions d'euros ginnaaw yàlla signature wu maire de Dakar moo tax ngeen am ko keneen joxu leen ko du président de la République du Sénégal du keneen maire de Dakar jamono yooyu moo nekkoon Khalifa Sall ci kaso gi lañ ko fekk mu signé parce que dafa amoon luñ ko jaayoon dañ ko ne soo nangoo candidaté pour que Dakar mën a dalal Jeux olympiques de la jeunesse Dakar dina am lii ak lii ak lii moom la ñuy woowee l'héritage des Jeux olympiques ñu may dégg su ngeen demee tey Paris ngeen xool organiser nañu fa Jeux olympiques de Paris 2024 am nañ fa piscine olympique bu bees poul ku xam Paris ngay dawal ci périph bi di nga gis piscine bi mi ngi jàkkaarloo ak Stade de France nekk nag ay centaines de millions d'euros lu ñu doon wooye ñoom le village olympique dañ ko transformé mu nekk ay logements sociaux ñaata ligne de métro ñaata ligne de tramway ñaata tali ñaata ñoom lu jot a am ci organisation des Jeux olympiques de Paris ma bëggoon tamit leeral tamit lenn naam Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 Dakar dina accueillir Saly dina accueillir wante du Saly moo candidaté kenn waxu fi ay waxu Saly 2026 dañuy wax waxu Dakar 2026 am na lu ma mënul nangu mënuma nangu maire de Dakar candidaté ba ñooñu teg seen loxo ci 80 milliards laa wax 80 milliards mooy 112 millions d'euros taxaw ne dañuy dépenser 20 milliards ci ay billets d'avion ak ci ay lekk wante Dakar bii duñ fi tabax duñ fi teg benn brique du ma ko nangu ñoom nag suñu jàppee ni nag Barthélémy Dias nekkatul maire de Dakar lu leen neex mën nañ ko def dañuy nax seen bopp fu ma nar a dem dinaa xam naa ko te lu ma fa nar a wax xam naa ko
fu ma naroo dem su ma fa naree làkk tubaab kooku moom mën nañ ma ko bàyyil te ñu ma naroo dégg dinañ ma dégg fu ma naroo dem su ma fa naroo làkk anglais mën nañ ma ko bàyyil tamit ñu ma naroo dégg dinañ ma dégg parce que man xam naa naka le monde olympique bi di fonctionner monde olympique bi ñoom wootewuñu ñoom lu ñu woote parce que ñoom ci gàtt lu ñu woote mooy seen bopp ak seen ay xarit kese ak seen ay intérêt tey amul benn fédération Sénégal amul benn ligue Sénégal du waa nawetaan du amul kenn ku gis boppam ci organisation des Jeux olympiques Dakar 2026 amut su leen neexee nag ñu dem mooy ay nit ñoom ñoo bokk seen gis-gis ñoom ñoo bokk seen konos su leen neexee ñu daal di jéem a nelawal askan bi wante man kenn du ma nelawal parce que dem naa gis naa waxtaan naa ak ay nit dégg naa yow ñetti projet kese lañ la jox te ñetti projet yooyu yëpp ay projet sportif la ñetti projet yooyu yëpp day dugg dans l'esprit des Jeux olympiques de la jeunesse benn bi mooy corniche des HLM ñu ne leen nañ ko aménager mi ngi toll ci 4 milliards et demi suñ ko aménager parce que tey Dakar benn parcours sportif kese la am mooy corniche ouest bi bu ñëpp a xam man leen loolu su ngeen ko aménager ñëpp ñuy yeewu ay Grand Dakar ay Biscuiterie ay HLM ay Hann Bel-Air ñooñu dinañ fa mën a ñëw bañ a soxla di dem ba corniche ouest man leen ñaareel bi mooy lu ñuy woowee boulevard de la Gueule Tapée mooy lu commencé place de l'Obélisque di dem ba Abbas Ndao muy traversé commune Médina ak commune Fass Colobane Gueule Tapée neneen fii am nañ fi projet bu ñu étudier bu ñu chiffrer bu ñu ficeler su ñu amee 2 milliards 800 dañ koy liggéey parcours sportif la ñetteel bi mooy extension VDN 3 su ngeen fa demee ci ngoon wala tôt le matin di ngeen gis toute la population de la banlieue de Dakar waa Parcelles Assainies nu ñu fa nekkee di fa pratiquer le sport ñu proposer leen ñetti projet tous les 3 projets des projets sportifs ngeen taxaw ne amul benn projet bu ngeen di financer mais laajte rek yéen kan ngeen yëpp loolu rek lay laajte wante yéen am ngeen 20 milliards pour jëndal nit ñi ay billets d'avion ak tamit jox nit ñi ndekki añ ak reer man loolu ki péewuma ko bëgguma ko gérer wante am naa sañ-sañ ne leen xanaa ci 20 milliards yooyu waaw xanaa dina am ay agence de voyage sénégalaises yuy liggéey xanaa dina am ay sociétés ay entreprises yu nekk fii biir Sénégal yuy liggéey xanaa nag yéen du ngeen dem jëlee ji restauration bi jëlee ko dugal ko ay avion indi ko ba fii man loolu rek laa laajte ñu taxaw nag di yuuxu expression wolof bi mooy naka sax non kan moo jël béy bi nga sànni buum bi xamoon nu ñu koy waxee. nga rek waaw lu tax gars yi bàyyi buum bi surtout ci ay nit ñu ngeen xam ne ni Sénégal yi miinuñu seen baat wante nag pour 80 milliards dinañ miin seen baat man moom laa leen bëggoon wax yéen askanu Sénégal particulièrement yéen askanu Dakar taf yëngal bu ñu wootee ñun ñoruñu ñun lañ na rek lañu laaj ana suñu héritage fan mooy place su Dakar lan la Dakar mën a am yaakaar am ci organisation Jeux olympiques de la jeunesse ñoom ñu ngokk ñoom ñoo ne tey ñoom ñoo ilif le sport au Sénégal ñoom dem nañ Jeux olympiques fële ci Paris laaj leen seen palmarès ñaata médaille lañ fi indi zéro te ku toog di leen di déglu ku toog di leen di topp ku toog di leen di seetaan ba àdduna sosoo ba tey Sénégal mooy nekk le premier pays bu fi organiser ay Jeux olympiques di am 0 médaille amul benn fédération amul ligue du amul lenn lu nga xam ne ni woo na nit ñi ba impliqué leen ci organisation des Jeux olympiques de la jeunesse